yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala sayyidil mursaliin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara di leen jéggalu di leen jéggal di leen balu àq ci weeru tedd wii di shahru ramadan al mubarak di nuyu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général li taifil muridin di ko ñaanal tawfiq ak taysir di ko ñaanal ak yàgg ak wér waaye di nuyu sunu sang sunu kilifa sunu sëriñ Cheikh Mamadou Lamine Cissé moom itam di ko ñaanal ak wér bu baax di nuyu mbooleem ñu teewee jataay bi ci daaray sëriñ Cissé Madiyana di nuyu Cheikh Mamadou Lamine Bara mi nga xam ne moom moo ñu fas yéene defal waxtaan wu am solo bu dul jëmmi waxtaan wi rek mooy jëmm ji koy def xam mooy kan rek day tax kenn ku ne war a mën a teewee waxtaan wi waaye jëmmi waxtaan wi ci boppam mboolem koo xam ne waa nga ashhadu an la ilaha illallah wa sallamdu rasulullah man nga ne waxtaan wi saw waxtaan la mboolem kuy jullit rek mboolem mawdon yi jaar ci koor gi mawdon bu si ne nit ku ne man ngay wax ne nangam laa ci am nangam laa ci am wala awma ci dara waaye mawdon bii ñi fas yéene waxtaanee mboolem koo xam ne seere nga ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko yónni ginnaaw ba nga seere ne yàlla kenn la rek yow sa jëmmi bopp mawdon boobu sa yittey bopp la war a doon ki ñu war a defal waxtaan wi nag di Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara Fall ñi gën koo miinee ci Serigne Bara Fall di doom ci Serigne Ousmane Fall ak Soxna Mbène Mbacke moom Serigne Moustapha Abdou Aziz moom Serigne Abdou Aziz Bara moom Cheikhuna Ahmad al Khadim kon boo xoolee sang la ci ñaari wàll mooy sang la ci wàllug Baye Fall muy Babil Muridina kon Baye Fall la waaye sang la itam ci buntu ci Cheikh Mouhamadoul Lamine Bara moom Cheikhuna Ahmad al Khadim moom nag mu ngi dal njàngum alxuraanam ci 2005 la dal njàngum alxuraan si daara yi ki ñuy wax Serigne Chahid Cissé waaye foofu la jàngee alxuraan ba wàcc ba mu jàngee alxuraan ba wàcc itim taxul mu bàyyi comme ni ñenn ñi di def ne ginnaaw wàcc naa rek mën naa ne kon miin naa wala mokkal naa daal di bàyyi alxuraan waaye da koo continuer ci jeneen daara ji ñuy wax Serigne Moustapha Silla ba yàlla dogal foofu la mokkalee alxuraan ginnaaw loolu yëpp nag dem na ci dëkk bi ñuy wax Kër gi Jaw ci atum 2012 foofu la jàngee tasawudu siqaar boole kook ay liggéey ndax wax naa la léegi ne la sang la ci wàll mooy ci wàllug Baay Faal kon ala kulli haal du ñàkk mu dem jànge lu aju ci wàllu liggéey ak yu nu mel kon foofu ñaar la fa doon jàng muy jàng xam-xam waaye itam boole kook di lu aju ci wàllu tarbiya mooy laxas liggéey loolu mu ngi ko tàmbali ci atum 2012 foofu la jàngee tasawudu sixaar ba mu noppee itam sumar taxala ila kër Ahmad Yàlla foofu la laxas dem ci dëkk bi ñuy wax kër Ahmad Yàlla bu ma juumul dëkkum nijaayam la foofu itam jàng na fa lu baree bari wala ab lim ci téere Seexuna Ahmad al Qadim ci loxo ki ñuy wax Serigne Bassirou Fall alquran moom itam jàng na fa ay quelques téere ci téere Serigne bi ba mu fa jugee itam ci la ñëw Touba gii ñu miin muy Touba Mbacke al Maarus jàng na itam aslëf
lenn ci ki ñuy wax sëriñ Cheikh Mbacke Diané sëriñ Cheikh Mbacke Diané bokk na ci lu lay xamal ne xam-xam yitteel gi mu ko yitteeloon wala ñor gi mu ko ñor moom mi toog di Cheikh Mamadou Lamine Bara da daan dox lum néew lu tollook 2 kilomètre ngir dem sàkku ja xam-xam ci jamono yooyee loolu yitte dëgg la nga xam ne nit ki day jug pour dox pour sàkku ja xam-xam lu tollook 2 kilomètre nga koy dox bu fekkee da nga koo def aller retour defaat ko aller retour presque da ngay am 5 kilomètres wala 4 loolu itam kon yitte la kon loolu soññi la ci ñun ñëpp waaye itam foofu ba mu fa bàyyeekoo dem ci ki ñuy wax sëriñ Xaadim Mbàkke moom nijaayam la ba tey waaye taxul mu yàgg fa dan man nga ne daanaka 2 weer la fa def ba mu fa bàyyeekoo nag nekkoon na itam ci ki ñuy wax sëriñ Baara Gueye nga xam ne soriwut fii dara sim tuuti nee ne la dégg nag ñi ne am na ponkal am jàmbaar am kuy ci xam-xam ñi koy wax Cheikh Mamadou Lamine Cissé borom 5 bâtiment mu ngi koy dégg mi ne tax mu laxas daal di ñëw fii nga xam ne mooy daaray sëriñ Cissé ba mu fi ñëwee itim sëñ bi moo ko dalal waaye taxut mu ñëw rek gàttañ lu ne ci sëñ bi rek laa yem di jàngee waaye da koo boole woon ak yeneen i kuy yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji ku mel ni sëriñ Cheikh Ndiaye ku mel ni sëriñ Mahmoud Fiq jàngee ni ci ñoom téere yu limu waaye man nga ne fi la jàngee lu ëpp noonu la continuer di jàng moom Cheikh Mamadou Lamine Bara ba yàlla dogal mu dugg école waaye ba mu duggee école itim classe yu baree bari dañ ko koo tëbal ngir ak njàmbaaram waaye moom xam gi mu xam li mu bëgg tax mu ne moom ginnaaw at yi bareegut ndax fàtte naa ko sax ndax ba may mokkal alxuraan man nga ne 12 ans la mooy fukki at ak ñaar loolu itim leneen la ba may mokkal alxuraan waaye ci njàngum xam-xamam diir bu gàtt la jàng li muy jàng waaye diir bu gàtt itim la dugg école ba am bagam ci année 2021 ci excellence bi ñëpp xam nañ ko bu Sëriñ Mbàkke Buso mu jàng fa ba am fa bagam léegi moo ngi université di gëstu li ñuy woowee njàng mu kawe ma kon daal kii mooy ki nga xam ne moo ñi fas yéene defal waxtaan tey di Cheikh Mamadou Lamine Bara pour ñu dugg ci thème bi dañuy bañ a jël ci temps bi lu bëree bëri waaye ñiy fàttali rek ne am na yaari bis yu ci topp yoo xam ne bis yu am solo la buñ ci ñëwee dañ ko gën a fàttali ñu gën koo bàyyi xel bu baax kon di ñaanal ki nga xam ne moo war a def waxtaan wi di Cheikh Mamadou Lamine Bara suñ borom bi fecc làmmañu te tinki ko te yàlla may ko ak xel mu dal sëkk barki Seexul Xadim ndax xam-xam bi mateenu ko waaye bu duggee ci biir waxtaan wi li may leen wax ne mboolem koo xam ne jullit nga rek da nga xam ne waxtaan yi mooy waxtaan woo xam ne yow rek yaa ko waroon a teewee mboolem waxtaan yu fi aw kenn ku ne day wax ne am na lu ma ci am waaye bu dee waxtaan yi moom lépp kuy jullit ku ne rek man nga ne yow la ñeel wassalaamu aleykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الذي جعل القرآن الدستور الجامع للأحكام الإسلامية وفرض على أمة الإسلامية واجبات تجاه القرآن الكريم والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن الذي علمنا بأن خيركم من تعلم القرآن وعلمه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا وكابدوا وبذلوا جهدا جهيدا لخدمة القرآن ومن سلك مسلكهم إلى يوم يكرم القرآن أهله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax di leen ndokkeel ci weeru tedd bu mag yu ñu nekk di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala bépp jaamu yàlla bu ñu fi def mu nangul ñu barkeb alquran di ñaanal xalifatul aam li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa sunu boroom defal ko gudd fan ak wér ba lim yéenee liggéeyal islaam mu defe ko ni mu ko bëgge di ko ñaanal mboolem jullit ñëpp di ziar bu baax a baax ak nuyu sunu sëriñ ki nga xam ne mooy borom barab bi Mouhamadul Amin Cissé al alimul allaam di ko ñaanal sunu borom defal ko wér ak tawféex
ba lim bëgg a liggéeyal islaam mu defe ko ni mu ko bëggee barke alquran. di ziar mboolem ku ñu fekk ci barab bi di ko nuyu bu baax a baax. di ziar suñu xarit Cheikh Mouhamadul Badawi di ko ziar bu baax a baax di rafetlu taqdim bu am solo bi mu def. comme ni mu ko waxee ci tënk mawduu bi ñu tànnaloon ngir ñu war ko waxtaane mooy waajibul muslimina tijaaha al quran wala waajibul muslimin naxwa kitaabillah azza wa jal. jullit ñi yan moo leen war ngir ñu def ko jëmale ko ci alquranul karim. kon loolu day thème bu am solo boo xam ne buñ ko bëggee waxtaane danañu laal tomb yu bare ndax dafa yaatu lool. xëy na sax waxtu yu mën na koo bañ a mate waaye ñu tënk ci lenn rek. thème bii nag ngir ñu muaalaja ko dañuy xam ne dafa tënku ci ñetti baat muy kalimatul waajib ak kalimatul muslim ak kalimatul qur'an. mooy baatu waajib ak muslim ak alquran. kon ñetti baat yooyu moo tënk thème bi. kon dana jaadu ñu leeral baat bu nekk lan lay signifier ci tënk. bu ñëwee ci kalimatul waajib min wajaba yajibu wujuban mooy lépp loo xam ne dafa war. huwa shay'u lazim yutlabu min ash-shakhsi alqiyaamu bihi bi mawjibil iltizam. lépp loo xam ne dañ ko sàkku ci nit ki ne ko def ko muy lu la war rek loolu lañ tuddee alwaajib lughatan. ndax bépp barab bu nit nekk rek am na ay devoir yoo xam ne moo ko fa war. masalan ki nga xam ne dafa nekk ci école di jàng moom élève bi am na devoir yoo xam ne moo ko fa war. monsieur bi koy jàngal itam am na devoir yoo xam ne moo ko fa war. kon loolu moom mooy alwaajib lughatan. bu fekkee ci istilaax nag mooy lépp loo xam ne sunu boroom doo ko farataal ci ab jullit mu def ko. bu boobaa nag day seddalikoo ci ñaari mbir ndax am na waajib boo xam ne fardi la am na boo xam ne kifaayi la. buñ duggee ci biir waxtaan wi dana gën a leer incha allah. bu ñëwee ci al muslim lughatan huwa al xaadi' al munqaad wa huwa ismu faa'il min aslama al muslim. bu fekkee kalimatul muslim lughatan mooy koo xam ne dafa wommatu jëm ci menn mbir. exemple ñaari nit bu ñu doon def muhaadasa ba kenn ki not ko kon kuñ not dañ naan aslama ci waxtaan woowu. bu fekkee nag ci istilaax mooy képp koo xam ne gëm na li yonent yàlla muhammad indi jële ko ci sunu borom subhanahu wa taala. ci istilaax mooy kullu man i'tanaqa al islaam. kalimatul qur'an nag dana firi mooy firi al jamu ci luxa. li sunu borom di wax ci alquran laa tuxarrik bihi lisaanaka li taajala inna alayna jam'ahu wa qur'ana. sunu borom dafa wax ne kalimatul qur'an li muy firi mooy al jamu waaye luxatan. bu fekkee nag ci istilaax mooy al kalaamullahi al munazzal min indillahi ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. mooy wax joo xam ne wax yàlla la ñu wàccee ko ci ngën di mindeef muy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. kon nag loolu mooy ñetti baat yi nga xam ne moo tënk mawduu bi te muy waajibul muslimin tijaaha quraanil karim. kon thème la boo xam ne thème bu am solo boo xam ne jullit ñëpp la yitteel. ngir ñu dugg ci biir thème bi dañ koy tënk ci mbir yi mooy yi nga xam ne dafa war ci jullit bi mu def ko mënta ñàkk. bi si njëkk mooy al iman bil quran. ab jullit dafa war a gëm al quran loolu devoir la ci moom mënta ñàkk. bi mu ko gëmee daf ko war a jàng taallumul quran wa taalimuhu. ñetteel ba mooy tilaawatul quran daf ko war di jàng qiraa boo xam ne tadabbur lay doon ak tamaun mooy day ànd ak settantal. bokk na ci war ab jullit mu def ko
jëmale ko ci alquran mooy ixtiraamul kitaab wa taadimuhu mooy di ko taqdiis ak di ko màggal. bokk na ci yi nga xam ne war na jullit bi mu def ko ngir alquran mooy tafsiruhu wa bayaanuhu linnaas. bokk na ci nuqta yooyu addifaawu anhu min jamii alhajamaat, mboolem mustajadaat ak hajamaat yi nga xam ne noonu yàlla yi ñu ngi koy def jëme ko ci alquran, dafa war jullit ñu taxaw défendre téere sunu borom boobu. kon yooyu mooy tomb yi nga xam ne moo tënk thème bi. alquran nag buñ doon def taarixu nuzulam dañ koy def ci tënk bu gàtt rek. mi ngi wàcc ci yonent yàlla muhammad ci guddig laylatul qadar ci weeru ramadan, mi ngi tolloog 10 août 610. bi mu wàcc ci yonent bi nag yonent bi mi ngi am ñeent fukki at. donte boroom xam-xam yi wuute nañ ci ban aaya moo njëkk a wàcc, waaye nag al arjax ci aaya bi njëkk a wàcc mooy suratul iqra, suratul alaq iqra. kon te bi mu wàccee itam yonente bi daana def lu am solo mooy fexe ba ut ñoo xam ne ñoo ko daan bindal, ñu leen tuddee katabatul wahyi. lépp lu wàcc rek ñu bind ko ba ngir bañ a guddal tënk foofu. buñ duggee ci biir mawduu bi ñu njëkkee li ñuy tuddee al imaanu bil qur'an, mooy jullit bi dafa war a gëm al qur'an, wërta gëm lii bàyyi lii, lépp la war a boole gëm. kon loolu dafa war ab jullit. lan mooy tegtale ne jullit bi dafa war a gëm al qur'an? dañoo jàpp ne alquran benn ponk la ci juróom-benni ponki ngëm yi. ndax boo demee ci alquran sunu borom dafay wax ne yaa ayyuha alladina aminu billahi wa rasulihi wa kitaabi alladi nazala ala rusulihi wa kitaabi alladi unzila min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida. kon yàlla dafa digal mboolem jullit ñi ñu gëm alquran. mu wax ne képp koo xam ne weddi nga alquran sànku nga. te bu ñu demee ci xaddiisu jibril bi mu ñëwee di laaj yonente bi lan mooy iman, yonente bi daf na ko an tuumina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir wal qadar xayrihi wa sharrihi. kon foofu da nga fiy dégge ne bokk na ci ponki ngëm mooy nga gëm alquran. kon loolu mënta ñàkk ci ab jullit. alquran nag naka lañ koy gëmee? dañuy gëm ne dafa jugee ci lawxul mahfuz ñëw ci baytul izza sooga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi waasitati jibril. bokk na ci yi nga xam ne moo tax ñu war a gëm alquran mooy alquran ci boppam dafa am ay ahkaam yu ci nekk yoo xam ne jullit bi mënta ñàkk jëfi ahkaam yooyu, te bu gëmul alquran du ko mën a def. ahkaam yooyu am na ci ahkaam yoo xam ne am na ci yoo xam ne dafa jëm ci wàllu aqida, lu mel ne tawxid, lu mel ne li sunu borom di wax naan qul ata'buduuna min dunillahi ma la yamliku lakum darran wala nafa. kon loolu aaya la boo xam ne day tettale tawxid, mooy nit ki wërta gëm dara lu dul sunu borom. mboolem luy lor kenn mënu koo lor, waaye kenn mënu koo jariñ ku dul sunu borom. kon nit ki dafa war a gëm loolu. boo demee ci biir alquran am na àtte yu fa nekk yoo xam ne dafay wax ci fiq, bari na lool. lu mel ne lu jëm ci julli, lu mel ne lu jëm ci nit ak soxnaam ak yu bare yooyu tamit julli bi daf ko war a gëm. bokk na ci yi ñu war a gëm ci alquran mooy jukko yi nga xam ne muy ñëw ci biir alquran sunu borom bëgg koo def ci julli ñi. lu mel ne boo demee ci alquran yàlla dafa digaloon saxaabatul kiram ne leen bu ngeen toogee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dee leen wàccee seen kàddu. kon loolu ay teggin la ak ay jukko julli ñëpp war koo roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. bokk na ci lii wane ne dañoo war a gëm alquran mooy li sunu borom di wax ne walladina yuminuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinuun ulaika ala hudan min rabbihim. am na foo xam ne sax dana wa man yakfur bihi fa ulaika humul xaasirun. képp koo xam ne weddina alquran ñu ngi koy limaale ci ñu perte ñi. alquran nag dañ koy jàppee
mu nekk al muallimu al awwal wal asaas lil qiyaam bi saairi xuquqi kitaabillahi azza wa jalla dañuy jàpp ne alquran mooy muallimul awwal mooy maître bi njëkk ndax képp koo xam ne gëmul alquran jëpp jëf jum jëf jooju habaan manfuura ni ko sunu borom waxee ci alquran walladina kafaru fa ta'asan lahum wa adallu a'malahum waxa ne dalika bi annahum karihu ma anzala allahu fa ahbata a'malahum képp koo xam ne gëmu alquran lépp loo jëf rek jëf ju perte am na ku ñu wax ibnu uthaymin rahimahullah wax na ne képp koo xam ne dafa weddi alquran wala mu weddi dara ci alquran fa innahu kaafir xaarijun an diinillah benn shaa'ir wax na ne inna al uluma wa in tajallat maxaasinuha fa taajuha ma bihi l imaanu qad wajaba xam-xam yi li muy bari bari ak li muy kawe kawe xam-xam bi nga xam ne moo nekk ca kaw muy alquran kon gëm ko lu war a war la exemple bi nga xam ne moom la ñu joxe ci ki war a gëm alquran mooy ki nga xam ne dafa feebar ñëw ci médecin bi war koo defal consultation kooku dafa war a gëm médecin bi waaye itam am ci moom confiance bala mu koy jox mu mën koo jariñ alquran nag noonu la demee diggante alquran ak jullit bi noonu la demee kon jullit bi dafa war a gëm alquran bu ko defee loolu mën koo jariñ kon ginnaaw tom boobu ci tënk rek ndax waxtu wi dafa mel dafa xaw a xat lool ñu ñëw ci benn waajib boo xam ne dafa war ab jullit mooy taallumul quran wa taalimuhu kon dafa war ab jullit mu jàng alquran waaye itam war na ko mu di ko jàngale mën naa am war googu mu nekk kifaaya mën naa am mu nekk fardi bu fekkee nag fexe ba xam loo xam ne da nga cee yéwénal sa julli loolu moom farata lay doon waaye nag bu fekkoon julli ñëpp dañoo maasee bañ a jàngale alquran bu boobaa ñëpp ay am bàkkaar bu ko ñenn ñi taxawee rek mu wàcc ñenn ñi moo tax muy fardul kifaaya moo tax boroom xam-xam yi ne yuaddu taallumu bil quran wa taalimuhu min afdalil ulum walakin al jamaa baynahuma akthar kamala boroom xam-xam yi dañoo jàpp ne jàng alquran ak di ko jàngale bokk na ci xam-xam yi gën a màgg bokk na ci mbir yi gën a màgg waaye wax nañ ne képp koo xam ne boole na jàng alquran ak di ko jàngale loolu moo ëpp njariñ moo gën a mat ndax bu boobaa njariñ loolu day génn ci moom dem ci ñeneen ginnaaw bi mu koy jàngale te topp yàlla yi li ci gën mooy topp yàlla goo xam ne wala jaamu yàlla yi li ci gën mooy jaamu yàlla goo xam ne dafa amal nit ñi njariñ te booy jàngale alquran yaa ngi def lu amal nit ñi njariñ te amul benn sikk sàkkane jàngale alquran lépp lu nit di jàngale li ci gën mooy alquran lépp lu nit di jàng itam la ca gën mooy alquran moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngale kon lii day tettale ne dafa war ci ab jullit mu jàng alquran bokk na ci melow gaa yu baax yi ak ñi nga xam ne dañoo toppoon yonent yàlla muhammad mooy dañoo xeroon lool ci jàng alquran ak di ko jàngale ak di ñaax nit ñi ñuy jàng alquran jële nañ ci omar radiallahu anhu mu wax ne fa ida kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna alquran fa ida marra bi sujudi alquran sajada wa sajadna maahu omar ibnu alxataab nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu daan jàngal alquran bu egsee ci ab sujjóot daal di sujjóot ñun tamit ñu sujjóot ànd ak moom kon loolu day tettale ne nit ki dafa war a jàng alquran waaye daf ko war a jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana soññee lool ci jàng alquran ak di ko jàngale am na xaddis boo xam ne dafay nettali ne xaddis boo xam ne ibadatu bnu samit moo ko nettali mu ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yushagil fa ida qadima rajulun muhajir ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafaahu ila rajulin minna yuallimuhu alquran léegi-léegi yonente bi bu daan xaw a xat lool bu kenn ñëwee ci moom da nga daan boo koo xam ne muhajir la da ko daan boolee ñun ñu jàngal ko alquran kon yonente bi mi ngi daan soññee ci jàng alquran ak di ko
jàngale. bokk na ci yitte ji nga xam ne yonente bi defoon na ko ngir nit ñi di jàng alquran ak di ko jàngale mooy xaddis boobu di wax ne kaana yuallimuna alquran wa kaana min amrihi sallallahu alayhi wa sallam an yursila alqura ila kulli baladin yuallimuuna ahlahu kitaaballah fa arsala mus'ab ibnu umar wa ibnu maktum ila ahli almadina qabla hijratihi. kon yonte bi dafa tànn ñenn ci ñoo xam ne mën nañ alquran yónni leen ci ay barab yu fasantikoo ngir ñu dem ca dëkk yooyu jàngal nit ñooña alquran. kon loolu lépp li muy tettale mooy jàng alquran ak fexe ba xam ko lu war la ci ab jullit. bokk na ci liy feddali ne taallumul quran waajib la ci ab jullit bu ne mu def ko mooy ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ñi daal saa buñ dajee da daan wax jamono jooju nit ñi buñ dajee ki gën a xam ci ñoom alquran na dem jiite. bu fekkee loolu amu ca nag ñu xool ki nga xam ne moo gën a yàgg ci ñoom ci lislaam mu dem jiite. ya ummul quran aqra'uhum li taalimi kitaabillahi qaala ya ummul quran ya ummul qawma aqra'uhum kitaaballah fa in kaanat qiraatuhum sawa falya ummum aqdahum hijra. na leen jiite ki nga xam ne moo gën a yàgg ci ñoom ci gàddaay bi. bokk na ci li nga xam ne moo tax mooy wane ne ab jullit dafa war a jàng alquran. foofu nag dañuy taxaw bu na wax ne jàng alquran ginnaaw ba mu waree jullit bi war naa fexe ba jàng alquran waaye xamal ko ak njabootam ak képp koo xam ne moo ko yilif lu mel ne soxnaam ak ay doomam. war na itam ci jullit ñi ñu jàngal ndaw ñi alquran ak mag ñi nga xam ne sax xamuñu alquran ñoom it jàng da leen a war ak ñi nga xam ne ñu bees la ñu dugg ci lislaam ñooñu tamit jàng da leen a jàng alquran def leen a war. loo tax boo xoolee as-salafu saalih daan sos ay jàkka yu baree bari ak ay xalaqaatul quran ngir jëfe wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye war nañoo fexe ba alquran daj ci mboolem adduna bi ndax risaala la boo xam ne li ko alquran waxee li yakuna lil aalamina nadira. risaala boo xam ne yemul ci wenn xeet rek waaye risaala boo xam ne yàlla daf ko adressé mboolem képp koo xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf. kon dafa war jullit ñi bu baax a baax ñu jéem a yaatal leetar boobu. bokk na ci yi nga xam ne mënta ñàkk ci ab jullit mooy mu wattu alquran lu mu néew mu wattu ca loo xam ne dana defar ak julleem. ndax ak julli mënta wér mukk lu dul ne nit ki daf caa jàng fatiha te fatiha ci alquran la boobu. kon loolu dafay tettale na war na ci ab jullit mu jàng alquran mu fexe ba wattu dara ci alquran. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne xol bi nga xam ne alquran daf caa nekk bokkut ak dara xol bi nga xam ne alquran nekku ci. inna alladi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baytil qarib. ki nga xam ne ab xolam dara ci alquran nekku fi mi ngi mel ne néeg boo xam ne amul dara rek. wa an abdillahi ibnu umar ibnu al-aas an nabi sallallahu alayhi wa sallam yuqaalu li saahibi alquran iqra warqa wa rattil kama kunta turattil fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. bu ëllëgee sunu borom day wax ñi nga xam ne dañoo mokkaloon alquran ne leen dee leen jàng di yéeg kenn ku nekk rek sa alquran fam yemoon foofu ngay yem. kon loolu day tettale bu baax a baax ne jullit bi dafa war a jàng alquran. loolu moom moo tax saxaaba yi ak salafu saalix yëmuñu woon kese ci jàng alquran waaye dañ doon rawante lool ci mokkal ko moo tax ñu ko daan bind di ko mokkal bu baax a baax a baax. kon loolu ab tënk la rek boo xam ne day wane ne nit ki dafa war a mokkal dara ci alquran. ginnaaw ba mu ko mokkale itam bokk na ci yi nga xam ne war na ko mu di ko def mooy di ko jàng. wa min xuquqi alqurani ala ummati alislam tilawatuhu wa tadabburuhu li annahu xitaabu rabbi li ibaadihi. kon bokk na ci yi nga xam ne war na ab jullit mu di ko def mooy fexe bay jàng alquran. ndax dafa bokk ci gaa yu baax yi liñ daan def mooy di faral di jàng alquran lu baree bari ci guddi yi
ak ci bëccëg gi moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xam ne jàng nga wenn xaraf ci alquran xarafoo sunu borom daan la ci bindal fukki tiyaaba loolu la gaa yu baax yi xamoon moo tax ñu daan farlu lool ci jàng alquran kon ab jullit bu ak jullitam nekk dëgg wërta xëy benn bis lu dina dafa jàng alquran ndax faqra'u ma tayassara min alquran waaye fexe bay jàng alquran lu bari ndax alquran nee na alladina aataynahum alkitaba yatlunahu xaqa tilawatihi ulaika yuminuna bihi wa man yakfur bihi fa ulaika hum alxaasirun ñi nga xam ne dañuy jàng alquran bu baax a baax ñoom ñooy ñi gëm alquran waaye ñi nga xam ne duñ def loolu dañ ko weddi ñooñu dañ leen di limaale ci ñi nga xam ne dañoo perte waaye alquran nag bëgg nañ boo koy jàng nga jàng ko ci anam gu rafet ni ko sunu borom waxee wa rattilil qur'ana tartila nga xam ne njàng mi làmmiñ wi dafa war a tudd xaraf yi mu leer naññi waaye itam xol bi di ko teewlu waaye itam xel mi nekk ci biir njàng mi ndax dañuy wax ne fal lisaanu yu rattil wal aqul yu tarjim wal qalbu yatta'i moo tax am na téere bu ñu wax daqaiqul muhkama boo fa demee da ngay dégg mu ne wal axdu bit tajwidi xatmun lazim man lam yujawwidul qur'an athim képp koo xam ne du jàng alquran ni ko yonent bi daan jàngee kooku dafay am bàkkaar kon bokk na ci liy soññi ab jullit mu war di jàng alquran mooy li sunu borom wax ne alladina ida dukira allah wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhi ayatuna zaadatuhum imaana wa ala rabbihim yatawakkaluun ñi nga xam ne gëm nañ alquran dëgg mooy ñi nga xam ne dañ koy jàng kon ab jullit dafa war di jàng alquran bu baax a baax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xaddis ne nawwiru buyutakum bi tilawati alquran fexe leen bay leeral seeni kër ci jàng alquran mu waxaat ci beneen xaddis ne wa majtamaha qawmun fi baytin min buyutillah yatluuna kitaab allah wa yatadaarasuunahu baynahum illa nuzilat alayhim alsakina wa gashiyati rahmatu wa xafathum almalaika wa dakarahum allahu fi man indahu saa boo xamee ne julli ñi dañoo dajee ci kër di jàng alquran ak di ci waxtaan malaayika yërmande dañ fay wàcc waaye sunu borom day wàccee ci ñoom ak dal waaye sunu borom da leen di fàttali moo tax cheikhul xadim wax ne man qara alquran min ada amin qad qultu da wal qalbu minni mutmain maa ngi wax ne képp koo xam ne dina jàng alquran lu baree bare rek dana mucc ci mboolem lor yëpp cheikhul xadim ne wax ji nag bi ma koy wax maa ngi ci ànd ak xel mu dal ak xol bu dal waaye alquran nag boo koy jàng waroo ko jàng noonu rek di dem dafa bokk ci li nga xam ne mënta ñàkk ci ab jullit buy jàng alquran mu di ko settantal moo tax wa maa tilawati alquran la budda min taxdiqi nadari alqalbi ila maanihi wa jamci alfikri ala tadabburihi ndax boroom xam-xam dañuy wax ne boo xoolee gaaya bi nga xam ne bokk na ci sunu borom li tax sunu borom wàcce alquran mooy ñu di ko settantal kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakan liyadabbaru ayatihi wa liyatadakkaru ulul albab kon nit ki buy jàng alquran daf ko war di settantal bu baax a baax a baax moo tax boroom xam-xam yi ak gaa yu baax yu baree bari dañoo jàpp ne settantal alquran bokk na ci taaat ak ibaadaat yi nga xam ne moo gën a màgg ndax nit ki buy settantal alquran ci lay xamee lu baree bari te settantal alquran dañuy wax ne ihdal gaayat allati unzila alquran li ajliha benn la ci gaaya yi nga xam ne moom moo tax sunu boroom wàccee alquran te nit ki buy settantal alquran dina ci mën a amaale ay asraar yu baree bari yoo xam ne ku dul settantal alquran du ko am moo tax cheikhul xadim ne wa afdalu dikri kitaabillah maa tadabburi wal intibah zikkar mbooleem zikkar yi bi ci gën mooy alquran waaye nag alquran boo koy jàng danga war di settantal bu baax a baax ànd ak intibah wa ayatun waxidatun tudubbirat fiha tafuuqu xatmatun xalat nee na benn aaya boo xam ne danga koo jàng ànd ak settantal ak bàyyi xel moo gën nga jàng kaamil bi yépp ba mu àgg te àndut ak settantal wa qad qaala at-Tabari fi hadihi al-aaya inna al-qur'ana al-karim
unzila ila muhammadin alayhi salatu wasalaam liyatadabbaru aaya bi ko Tabari ni mu ko firee mooy kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakan liyadabbaru ayatihi dafa jàpp ne alquran daal dañ ko wàccee rek ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñi di ko jàng waaye di settantal aaya yooyu ndax ki nga xam ne dafay settantal alquran ak ki ko duñ settantal ala kulli xaal duñ mën a yem ndax wala qad yassarna alquran li dikri fa hal min mudakkir sunu borom tamit mi ngi wax ci beneen aaya naan afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha nit ki buy settantal alquran dana mën a mucc ci xol boo xam ne dafay tëje ndax xol bu tëje mooy ñi sunu borom di wax ne ñoom duñ mën a dégg dara ay xol lañ yoo xam ne duñ mën a dégg dara dem ba leen ni melal ne sax ñoom ñoo bàyyi may ñoo yam te loolu nit ki buy settantal alquran dana mën a mucc ci loolu bokk na ci liy tegtale ne jullit bi dafa war di settante alquran bu baax a baax mooy Seydina Omar mi ngi nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis mu soccu daal di jàpp ba noppi daal di julli daal di tàmbalee suratul baqara waaye nag bu daan jàng alquran moom yonent bi aaye bu mu romb bi wax ci yërmande rek day taxaw ñaan yërmande jooju sunu borom waaye aaya boo xam ne romb na ko boo xam ne day wax ci mbugal day ñaan yàlla sunu borom musal ko ci mbugal moom kon loolu dafay tettale ne settantal alquran mënta ñàkk ci ab jullit ndax bu ñëwee ci thème bi nuqta bi nga xam ne jàpp nañ ne moo ëpp solo mooy al amalu bil quran kon jullit bi ginnaaw bi nga xamee ne jàng na alquran ak di ko jàngale ak di ko jàng waaye daf ko war a jëfe ndax ñàkk jëfe alquran dana tax sunu borom nuróole ñoo ñi muy wax ci alquran ne mathalu alladina xumilu tawret thumma lam yaxmiluha ka mathali alximaar yaxmilu asfara bisa mathalu alqawmi alladina kadabu bi ayatillah wallahu la yahdi alqawma alzalimin ñi nga xam ne sunu borom daa wàccee woon ci ñoom tawret dañ ko daan jàng waaye di ko nettali waaye dawuñ ko jëfe moo tax sunu borom ne ñooñu kat ñoo ko ximaar boo xam ne moo ko ximaar yu sëf ay téere ñooy am kon tamit loolu day dal ab jullit bi nga xam ne dafa xam alquran waaye du ko jëfe kon mënta ñàkk ci nit ki muy jëfe alquran sunu borom wax na ne yaa ayyuhan naasu qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubin fa amma alladi wa'tasimu bihi fa sayudxiluhum fi rahmatin min wa fadlin wa yahdihim ila siratin mustaqim képp koo xam ne ab jullit la waroo sukkandiku ci dara lu dul alquran ndax sunu borom wax na ne képp koo xam ne sukkandiku nga ci alquran sunu borom dana la defal ngëneel waaye dana la gindi yóbbu la ci siratul mustaqim moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan soññ jullit ñi bu baax a baax ci ñuy jëfe alquran ginnaaw bañ ko jàngee ba noppi ndax sunu borom nee na wa minhum ummiyuuna laa yaalamuuna alkitaaba illa amani wa in hum illa yadunnuun am na ci ñoo xam ne alquran amuñ ci dara lu dul di ko jàng te loolu wërta demee noonu waaye dañ ko war a jàng ba noppi boole kook di ko jëfe kon jaanib bi boroom xam-xam dañ koo jàppe min aktharil jawaanib ahamiya li anna al muslim la yasixu islaamuhu wala imaanuhu illa bi amali quran ab jullit ngëmam du mën a mat mukk lu dul ne dafay jëfe alquran ndax fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum sunu borom dafa wax yonente bi ne jullit ñi seenu ngëm du mat mukk lu dul ne dañoo ñëw ceew nga àtte leen ci bépp problème buñ mën a am te yonente ak àtteem dawul génn li nga xam ne moom mooy alquran ndax in attabiu illa ma yuha ilay lépp lu muy wax rek mi ngi ko sukkandikoo ci alquran sunu borom wax ne inna alladina yakfuruna bi ayatillah wa yaqtuluuna nabiyana bi xayri xaq wa yaqtulu alladina yamuruna bil qisti min annas fa bashirhum bi adabin alim ñi nga xam ne dañoo weddi alquran ba duñ ko jëfe sunu borom nee na ñoom bu ëllëgee mbugal mu méttee métti mi ngi leen di xaar am na xaddis boo xam ne abi darda moo ko nettali mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na bis boo xam ne dafa jékki-jékki rek di xool asamaan daal di wax ne jamono dina ñëw boo xam ne dañuy yëkkati xam-xam
bi mu ko waxee nag ku ñu wax Ziyaad ne ko naka la ñu yëkkatee alquran ak xam-xam te ñun ñu mokkal ko di ko jàngal suñuy doom mu ne ko ña fi jiitu woon ka tamit noonu lañ daan demee kon li nga xam ne dana dimbali nit ki ba loolu buñ ci àggee mu bañ koo dal mooy di fexe di jëfe alquran bu baax a baax ndax alquran kat ab lettre la boo xam ne sunu borom daf koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jottali ko xeet te ab lettre buñ la ko joxee boo xamul li nekk ca lettre ba loolu du la mën a amal njariñ dëgg-dëgg moo tax dañ ko war a xam bu baax a baax ba noppi di ko jëfe moo tax boroom xam-xam yi leeral nañ bu baax a baax a baax moo ne laqad bayyana al ulama anna al amala bil quran yakunu bi ittibaai ahkaamihi wa iltizam bi awamirihi wa aadaabihi وقد سئلت عائشة رضي الله عنها عن خلق النبي عليه الصلاة والسلام فأجابت بقولها كان خلقه القرآن أي أن أخلاقه كانت تطبيقيا عمليا للقرآن الكريم سيدتنا عائشة dañ ko laaj mu ne yonent bi jukkoom moom mooy alquran lan moo tax jukkoom nekk alquran mooy def daan jëfe alquran ni ko sunu borom digale te ginnaaw alquran dañu wax ne laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarjullah wal yawmil axir comme que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu reyteef te daan jëfe alquran kon loolu day tegtale ne jullit bi mënta ñàkk ci moom muy jëfe alquran bokk na ci yi nga xam ne itam jullit bi war na koo def mooy fexe ba di màggal alquran ndax alquran shay'un muqaddas la maam dañ ko war a sellal war koo ixtiraam waaye war koo ta'zim ndax du nekkul mindeef dafa nekk sifatun min sifatillah moo tax nit ki daf ko war a sellal bu baax a baax màggal ko bu baax a baax loolu daa bokk ci li nga xam ne dafa war ab jullit moo tax mboolem boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne faratale ci ab jullit mu wormaal alquran war sellal ko waaye di ko màggal ndax lépp lu nit di màggal ak di ko sellal la ca gën ndax lépp lu nit di sellal ak di ko màggal la ca gën moom mooy alquran ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañ ne dañ ko war a topp warmaal ko waaye liñ koy topp di ko warmaal Cheikhul Khadim dafa wax ne alquran moom moo gën yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kii mindeef la te lee sifatun min sifatillah kon loolu dafay tegtale ne alquran dañ ko war a màggal bu baax a baax di ko ixtiraam bokk na ci liy tegtale loolu mooy li sunu boroom wax ci alquran ne wa ida quri alquran fastamiu lahu wa ansitu laallakum turhamun fépp foo xam ne ña ngi fay jàng alquran ña fa teew dañoo war di noppi di déglu ndax sunu borom man leen a defal yërmande kon loolu day tegtale ne dañoo war a màggal alquran am na aaya buy wax ne innama yuminu bi ayatina alladina ida dukira allah biha xarru sujjadan wa sabbahu bi hamdi rabbihim wa hum la yastakbirun bokk na ci liy tegtale ne jullit bi dafa war a màggal alquran mooy li sunu borom wax ne am na ñoo xam ne bu ñu dégg alquran nag dañuy rot daal di toroxlu daal di dem sujjooti te loolu day tegtale ne alquran lu màgg la waaye dañ ko war a màggal bokk na ci liy tegtale dañoo war a naka la ñuy màggal alquran mooy alquran kenn waru koo laal te amul njàpp waaye waruñ koo teg ci suuf boo demee Sëñ Tuubaa sax bokk na ci li mu wax ne dañ koo sib mooy fooyu ndaw nga di ci bind alquran kon loolu day tegtale ne alquran dañ ko war a fonk bu baax a baax di ko màggal xam naa tom boobu liñ ci indi xaw naa yaatu loolu waaye dañ ko tënk foofu rek bokk na ci yi nga xam ne moo ëpp solo sax mën naa ne mooy ad difaa anil quran diddal hajamaat mooy mboolem attaque yi nga xam ne ñi ngi koy attaque alquran loolu nag ma nga commencé ci jamono yonente waaye jamono ji nag ci la raw ndax ñi nga xam ne duñ ay jullit lu mel ne yahudi ak nasaraan dañoo xam ne quwa bi julli ñu yor dëgg innahu takmunu fil quran léegi nag moom moo tax ñu jug ngir attaquer alquran jooju ba jullit ñi dootuñ amati doole kon nag dafa war ci jullit ñi bu baax a baax ñu jéem a défendre alquran jooju misaal yi ñu ciy joxe
bi ñu demee ci jamono dawla abbasiya lu gudd la waaye dañ koy tënk ba nga xamee ne jullit ñi am nañ doole ba jël Baghdad def ko muy aasimatul muslimin xeet yu baree ñëw fa jullit ñi commencé di jàng yeneen langue waaye di jàng ay philosophie ak yu mel noonu ci la xeet yu baree bari indaale seen culture nga xam ne nisaa diine dafa bari woon lool jamono jooju loolu nag ci la yahudi defoon occasion di attaquer alquran waaye boroom xam-xam yi nag defoon ci liggéey bu am solo lu mel ne ibnu Qutayba fexe ba jàmmaarloog ñoom xamal leen ne alquran kat waxi sunu borom la waaye nit mënu cee soppi dara nga xam ne ñoom yemuñu woon ci attaque alquran rek waaye dañ doon fexe ba gëmloo nit ñi ne alquran kat du wax yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko créé jàngee ko ca nit jiitu woon waaye di wax ne alquran yi tamit dafa am ay tashabuhaat yu baree yoo xam ne dafa nekk ci biir alquran kon nag dafa war jullit ñi ñu fexe ba jàmmaarloog ñooñu défendre alquran bu baax a baax rawatina nag si jamono ji nga xam ne technologie dafa avancé wasaa'il yi bari lool nga xam ne nu ne la ñuy attaqué alquran nga xam ne nu ne la ñuy attaqué alquran nga xam ne jamono ji boo demee Europe am na benn boroom xam-xam boo xam ne ñi ngi koy wax Tisdal nga xam ne dafa bind benn téere tuddee ko masaadirul islam di wax ne islam ana fan la bàyyi ko waaye moom dafa gëm ne alquran bàyyi kowul ci yàlla waaye ci yonent yàlla Muhammad nga xam ne kon julli ñi dañoo war a takk bu baax a baax booloo daal di jéem a défendre yooyu nga xam ne ñu ngi koy jëmale ci alquran kon bokk na ci yi nga xam ne yooyu loolu tomb bu am solo la boo xam ne xëy na dañ ciy bañ a yaatal ndax daa mel ne waxtu wi dafa xaw a xat kon bokk na ci yi nga xam ne jullit bi war na ko def mooy di fexe bay défendre alquran lu mel ne jamono ji am nañu kuréel yu baree bari yoo xam ne yàgg na mi ngi sosoo woon Hind lu ñu tuddee alquraniyuun waaye jamono ji gis ngeen ni mu tasaaroo nekk la ñuy firi ayat quran yi di ko taawil ngir jéem a woyefal pas-pasu jullit ñi kon jullit ñi war na ci ñoom bu baax a baax ñu takku def benn jéem a défendre alquran jooju kon xam naa ñu yema ñu ko waaw ndax bokk na ci li nga xam ne julli ñi war nañ cee taxaw bu baax a baax mooy ci côté alquran yi yóne yooyu ndax boo demee Hind fa la sosoo lu mel ne alqaadiyaat waaye jamono ji dafa yaatu lool nga xam ne ayat quran yi nu nekk lañ koy taawilee di ci indi seen i déggin lépp ngir fexe ba jax-jaxal islam waaye kon war na ci jullit ñi bu baax a baax ñu jéem a défendre alquran jooju kon loolu lu am solo loo xam ne jullit bi war na koo def mooy tomb yooyu ñu wax mooy fexe ba gëm alquran waaye fexe ba di ko jëfe waaye fexe ba di ko jàng moo tax ñu bëgg a leeral kenn ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne mboolem àq yi nga xam ne alquran sàkku na ko wala mboolem waajibaat yi nga xam ne sunu borom bëgg na ko ci jullit ñi ñu def ko kooku daf koo def mooy Cheikhul Khadim moo tax ñu bëgg a leeral tuuti ci digganteem ak alquran ak naka la fonke woon alquran buñ demee ci Cheikh Mouhamadul Amin Diop Ad-Dagini mi ngi nettal na am na bis boo xam ne Serigne Touba daf leen a woolu woon loolu mi ngi am ci weeru koor ci 20 fan ak juróom-benn biñ ñëwee mu ne leen dama bëgg ngeen bindal ma ab kaamil boo xam ne si 2 fan ci lay yam boobu nag sëñ bi mi ngi yor ay kayit biñ ñëwee mu jox leen kayit yi ñoom bi ñu seddoo kayit yooyu kenn ku nekk jël 2 isib ñi jël 3 isib ñu fexe ba bind ko si 2 fan biñ ñëwee jox ko Cheikhul Khadim ne leen ndax kenn mas naa def lu mel nii ñu ne ko déedéet mooy leen alhamdulillahi rabbil alamin kon loolu dañ ko war a royee ci Cheikhul Khadim mooy fonk gi xam ne fonkoon na ko alquran boo demee si ay mbindam da nga fay fekk maan waahidullah ala axdil kitab bi xidmatil Mustafa baabi sawaab maa ngi fasante kóllëre sunu borom waaye ci liggéeyal alquran jaaree ko ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ba tey ne zahara li anna tisaaman bil kitab wa bi xadiisil Mustafa huwa sawaab wér na ci ñëpp ne ngoy ci alquran ak sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mooy dëgg-dëgg
ak njub mi ngi waxaat feneen na ilallahi bil quran wa sunnati allati hadatni saraftul kulla wal qalbu xaashi'un njub gi nga xam ne moom laay sàkku ci sunu borom duma ko jaaree fenn ci lu dul alquran quranu rabbi la abughi bihi badala bihi aqulu ila rabbil waral alama Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ne alquran daal duma ko weccoo dara waaye lépp lu may def tamit ci alquran rek laa koy jaaree huwa xalilun wa habibun lii mughniyan lii ani tabib alquran moom mooy sama xarit moom mooy sama soppe waaye doy na ma sëkk ab médecin am na fi mu waxee ne diini kitaabul Mustafa la ghayru sama diine dëgg-dëgg moom mooy alquran te xam nañ ne Sëriñ Tuubaa bi mu ñëw fi mu fekkoon alquran te xam ne nit ñi am na ñoo xam ne sax moo tax mu wax ne du ma leen yedd ndax ñoo ma teel alquran ba ma jot man see jot waaye daan nañ ko mokkal waaye dañ ko daan fowee ak di ci def yu baree bare waaye bi mu ñëwee fexe ba xamal nit ñi ne ab jullit kat li ko war ci alquran du di ko mokkal ko di ko fay wala yu mel noonu waaye daf ko war a mokkal di ko jëfe moo tax mu jël alquran tegoon ko foo xam ne néew na nga gis ku mel noonu ku fa teg alquran moo tax Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ne qultu faman yurid rida rahmani falithabitana tadabbur alquran képp koo xam ne bëgg na ngërëmul alquran rek ngërëmul sunu borom nay sax ci jàng alquran ak di ko seetantal wax ne amaanu man yatlul kitaab daimun wala yalumuhu dawaamun laim ki nga xam ne dafay jàng alquran foo ko fekk ci sécurité lay nekk kon loolu war nañ koo royee ci Cheikhul Khadim ndax fonk gi nga xamee ne fonk nañ ko alquran kon ñu tënk foofu waxtaan wi di jéggalu bu baax a baax ak di tuub ndax fi moom suñuy sëriñ rek ñoo fi nekk asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. salaamaaleykum Bara jërëjëf noo ngi sant bu baax ci waxtaan wi am solo gi mu am solo comme ni nga xamee ne noonu laa ko waxee waan sang si ne leen kii waxtaan ni jaar-jaaram képp doy na waxtaan maanaam jaar-jaaram doy na waxtaan waaye tomb bi mu doon waxtaanee itam doy na waxtaan ndax ba may commencé nee naa la tomb bi mu doon waxtaanee mooy tomb boo xam ne mboolem kuy ab jullit rek tomb boobu mën nga ne war na laa yitteel maanaam war naa doon sa tomb mboolem tomb yi fi jaar yëpp tomb yooyu dañ naan kuy jullit ku ne mën nga ne tomb bi am naa ci nangam bi am naa ci nangam bi war naa ko mën a teewe bi nangam bi war naa ko mën a teewlu bi nangam waaye tomb bii mu doon waxtaanee muy alxuraan nga xam ne ku tedd gi sax moom da ko bañoon ba yitteem yëpp alxuraan la woon loolu day tegtale ne kon tomb bi mat naa teewee waaye mu indil ñi ci lu am solo xamal ñi lan mooy alwaajiba ci alquran xamal ñi lan mooy almuslim xamal ñi lan mooy alquran lenn lu ne mu indi ko ci faram-fàcce bu leer waaye xamal ñi itam lan mooy alamalul quran ndax nit ki bu fekkee yi yóob am na ko ba noppi te jëfewut ko itim du am solo kon noo ngi lay ñaanal yàlla defal la fan wu gudd ànd ak wér-gu yaram bokk na ci lim doon leeral al imaanu bil quran ak attilawa mooy li alquran afala yattadabbaruuna alquran am ala qulubi aqfaluha loolu niñ ko mën a firee rek mooy nga fekk kër goo xam ne moo ngi lëndëm kërees fekk monté nañ bool si monté lamp yi nañ ko war a monté nga xam ne boo ko gisee da ngay jàpp ne courant moo ngi fi nga ne kërees dugg li ngi leen di wax mooy da ngeen a amut courant wala dañ leen a coupé loolu la alxuraan wax da ngeen a amut courant ba seen lamp yi leeru nam war a leeree wala nag dañ leen a coupé mooy da ngeen a am coupure te itam leeralal nañu njàngum alxuraan moom war gi mu war mooy alxuraan ba mu ne iqra bismi rabbik ci baatu iqra rek mën nañ see leeral lu bari mooy ba mu ne iqra mboolem luy njàng daa daw ñëw mboolem loo xam ne am njàng la moo xam njàngum français la
moo xam njàngum anglais la moo xam njàngum adduna la waaye lépp daa daw ñëw ba ñëwee mu jël bismi rabbika mooy kitaabullah mooy alquran. kon noo ngi lay sant bu baax ci waxtaan wi leeral gi nga ci leeral ne ku tedd ki daa fonkoon alxuraan ba moom daa jàppoon ne alxuraan mooy li koy saafara mooy tawatam maanaam bu tawatee li koy saafara dëgg-dëgg mooy alxuraan. yaa kitaabal karimi anta habibi wa qalili wa kunta qabla tabibi wa qabla kunta tabibi yëpp am na. kon ki nga xam ne mooy médecin am loolu war nañu ñin ñi nga xam ne ñooy jullit ñi war nañee xam loolu lan la maanaam war nañee xam jëmmi alxuraan jooju. kon noo ngi sant Cheikh Mamadou Lamine Bara di ko jaajëfal di ko ñaanal yàlla tawfiq ak taysir di sant sang si nga xam ne teewee woon neen jataay bi lu si mel ni sëriñ Mahmoud Fiq di kenn si waa daara ji di borom xam-xam bu mag lu si mel ni sëriñ Jaw di soldaaru sëriñ Cissé waaye lu si mel ni sëriñ Cheikh Cissé ñi gën koo miin si sëriñ Cheikh Ndiaye waaye lu mel ni Cheikh Mohamad Diagne nga xam ne kuy sonn si jataay yi la waaye lu si mel ni sëñ Maam Thierno nga xam ne yitteem yëpp mooy nu liggéey bi mën a jegee nu liggéey bi baaxee ku si mel ni Cheikh Moustapha Touré nga xam ne ku yàlla beral la ku yàlla cëral la ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax si teew giñ teewee jataay bi waaye di sant itam lii nga xam ne moo koy jàllale muy Waarwi TV démus wala daaw soññe woon naa si bu baax ne mbooleem ku nekk si daara ji wala nga mosee jaar wala nga xam ko si mos a jaar war ngaa fexe ba site internet bi di Waarwi TV war ngaa fexe muy yokk muy jàll ak fexe moo si mën a def ba mu jàll loolu waxoon naa ko daaw te du ma dëñ di ko wax. kon ñi bàyyi xel bu baax jataay yi nga xam ne moo war a am ni ki suba kenn si ñu bëgg ceeb bëgg mbaxal lool ñi ngay wax Serigne Saliou Guèye moo ko war a def war see ànd ak Cheikh Mamadou Diagne mii waaye sa lëndi ja lay Serigne Cheikh Ndiaye wala nga ne le 10 Serigne Cheikh Ndiaye si la si ànd ak Serigne Mame Thierno mardi ja muy la 11 Serigne Abdoulaye Cissé moom itam kenn la si waa daara ja waaye borom xam-xam bu mag la si ànd ak Cheikh Mamadou Lamine Darame moom itam kenn la si waa daara ja kon noo ngi jaajëfal ñëpp di leen siyaara di leen baal wàq di leen baal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñoo ngi leen di néew di leen siyaar bu baax gannaaw bu nu sante yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi di ci baalu àq te di leen ci baalu àq di wax ne lii rek moo ñu dese ci kaw suuf mooy jëmmal téereb sunu borom bi ak nàmpatal ci njaboot gi mu mel ni weer wi ñu koy def nag weeru ko jaar la ndax gis nañ ne weeru koor bu jotee programme yu baree bari nit ñi dañ koy def ci wàllu àdduna te dañuy wax ne mbir mu ne buñ ko tegee fa taxoon ñu sàkk ko rek buñ ko fa tegu rek day ñaaw mbir mu ne buñ ko tegee foo xam ne waruñ ko woon a teg rek day ñaaw mu mel ni kon ñun ñoo gën a yàlla ci mbir yi mooy fexe nuñ jëmmalee téere bi yàlla bi fexe nuñ yaatalee diine ji ndax xam nañ ne am na ci heure yoo xam ne boo jàppoon télévision yi daanaka doo fa dégg waxtaanu diine waxtaanu jëm ci alquran waaye dañ koy dégg mooy waxtaanu politique kon ñun ñi nga xam ne ñoo yor diine ji war nañ koo fexe doolee koo jëmmal bañ xam ne ñi ñoo yor li gën mboolem ku ci nekk nag di ci taxaw ñu ngi koy jaajëfal bu baax gis nañ taxawaayu jëwriñ yi wax dëgg xëy na ñun yenn waxtaan yi fekkewuñu ko waaye ñu ngi koy déglu tooguñu waaye ñu ngi koy déglu xëy na tarde yowoon daaw ñu ngi koy jéggalu ndax boobu am na nu yaram mi demee woon waaye incha allah rabbi moom ren moom luñ ci bëgg incha allah dañu ko def ñoo ngi jaajëfal ñëpp di siyaare borom kër gi di sëñ Cissé di ko ñaanal jàmm yàlla taxawu ko te sàmm ko li mu yéene ci diine yàlla mottali ko ak mboolem koo xam ne taxaw na di ci jàpp barkeeb alquran waaye di soññi taalibe yi rek ak mboolem ku nekk ci daara ji
fexe di teew ci place yi ndax foo mën di teew rek xëy na teewaay bi da koo gën ndax li ngay mën a bénéficier ci jotaay bi mën a koo bénéficier ci yeneen jotaay kon ñu ngi leen ci soññ bu baax a baax bu waxtu bi jotatee rek na ñëpp ñëw ibbi xel yi taataan ko ngir mën fee jële lii ñuy wax ndax li ñuy wax nekkul waxi mbindeef waxi suñ borom la ak njàngaleem Yonent bi alayhi salaatu wa salaam moom rek lañ fi wax te loolu rek moo ñu fendi kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp comme ni ko Seck waxee rek waxukaay bii ñu fexe jëmmal ko tim dañ ko jëmmal te fullaal ko ndax yaakaar naa am na ci taxawaayu mag a mag yoo xam ne mu ngi koy def ci diine te niñ ko mën a jëmmalee mooy fexe dugg ci ruqam boobu kon ñoo ngi ci soññi ñëpp rek barkati alquran wasalaamu aleykum wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil taamu leen Waarwi production si lépp lu jëm si wàllu multimédia audiovisuel électronique mani ay techniciens yu xarañ si lépp lu ngeen bëgg comme service mbokk bi da nga bëggoon entretien électronique maanaam nga am jumtukaay mu yàqu mu pan nga bëgg ko rétablir gaawal gaaw électronique sonorisation appareil bu mën a doon boole kook dañuy def formation technique en audiovisuel waaw mani Waarwi production ak le PDG Bastila lii mooy seen domaine ñu yàgg see wane seen ay preuve fii si même réew bu ngeen bëggatee couverture médiatique ngeen am cant ngeen am màggal ngeen am conférence de presse séminaire ngeen bëgg ko def en direct ngeen bëgg également enregistrement en différé avec des sons de très bonne qualité ak image yu mucc ayib waaye yam ñu foofu de bu ngeen di tourner clip wala sketch lépp lu jëm si wàllu vidéo ak location de sonorisation dernière génération neex son blair Waarwi production ma nga ca Madiana Mbaria bu ngeen amee cassette bu ancien bu yàgg vidéo brique lu méngootul ak jamono ji xarala yu bees yi ngeen bëgg ko nag def audio ngeen sotti ko def ko si clé USB Waarwi production moo ca mën ak le PDG Bastila da ngay woote gaaw si 77 571 74 10 ñu taxaw la si lépp loo itteewu